Kiba Stevie Abonnez pour une vidéo en direct. Coucou mes amours, j'espère que yéne ci jam bu baakha baax. Alors intime femme ñew ak yeen machallah sen gam yoni. Mu ñew andal li nga xamanteni machallah moy mus yoni bi andal tamit li nga xamanteni moy iwi yoni bi machallah donc gam bu efficace ñi nga xamanteni machallah ñoy faral di jambat séchage vaginal donc sama mbokk jigen ñi nga xamne aussi tamit ñoy faral di jambat infection xassan xassanu sexe ak li nga xamanteni ba ci odeur vaginal machallah nga dadi traiter sa infection vaginal machallah dadi lubrifier wu en même temps donc mus bi mo nek ni heure bo duggé ci toilette bi rek mom ngay pompe sa sexe mu ba di fa baye xet bu neex machallah nga takaliko odeur vaginal ak perte blanche bu bari donc huile bi mo nek ni bo noppé jël sa mouche dal di jël sa huile machallah di ko ci ana nyaay bi mu dal di ko may éclat machallah may la aussi tamit li nga xamanteni moy toel sa sexe aussi jigen yi nga xamne dañu amé séchage vaginal bu ñuy sey muy metti lool donc gamba ngi no disponible na fi ci boutique ko assalamu alaykum mbokk kër ATV nuyu nañ leen ziar nañ leen bu baaxa baaxa baax di jox kenn ku nekk sa waccu way am contentement ak dékté jël ci wat fi sen émission allo coach donc comme d'habitude ni ngay faral défé jël li nga xamanteni moy question internet yi ini ko ki nga xamanteni machallah moy coach as mo fassene say joxe ay leral donc comme d'habitude ngeen ci andal sen xarit sen doomu nday miya mais toujours accompagné par coach as coach nu neñu bu baakha baax waaw coach miya ñu lay fay bu baakha baax di nuyu mbollem internet keur as tv vraiment di len sante tay tam di len gërem di len jajeufal bu baakha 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 baax wax nañ fa yalla ay ci machallah waaw donc première question internet bi ki neena suma mbal lo ba paré sama sexe bi day metti ah moy ay metti boyeme ki sexe bi metti santal yalla ah wa bis bu yalla sak ñu wax ci waxati ci waxati ci wa sexe nak wax deug fa yalla hayla yewen nak banu koy bind ay loxo taxut ah wa mballu bunu koy wax tay ci goor moy goor bi nga xamne te day jël awra bi jël ay loxom diko ci diw wa yow sa loxo yi nga jël ko diko ci diw ak forcer biñ koy forcer pour vouloir faire sortir le liquide kout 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 lolou moy waral muy miti awra bañu koy defar wax deug fa yalla nak diko dacc ci ay loxo wax deug yalla ba ndox di touru lolou taxuko wona jox donc bo yeme ci awra buy miti kep santal yalla tay bari na ci ñoo xamanteni ni leg ma gis nak ci internet bi ñoo xam dañuy dugg nan la waw les avantages de la masturbation masturbation avantages yi mo ci nek li mo ci nek li mo ci nek gis nga aduna bi ñu nek sa ëlëk képp ko la koy xagn wallahi wal azim li duggal ci goutte conséquence bala ci dal ëlëk képp ko la koy yombalal nan la dara newu ci dara newu ci ëlëk lu la ci mënti dawal xamal ni koku la donc conséquence yi nek ci masturbation paré muy miti mo ci gëna tuuti mo ci gëna tuuti amna ñoo xamanteni ni buñ ko défé ba paré wala bok tam biñ koy tambali def da fay dem ba day melni luy rocci bop awra bi wala li nga xamanteni ni mom nek ci souf rompoy bi day fragile ben père fragile bo xamni amna lo défé rapport sax da lay gis mu def ay déchirure donc masturbation lillahi wa rasuli ku ko mëna bayyi moy li nga d'accord donc coach ki neena dafa am kumu nop ba paré ragal ko ko wax ndaysan ay way ndaysan yaram daw na limu wax la simmi sama yaram day dal goor nak d'accord ah way da xamna da xalé tollu ci porte entrée kérok mang lay wax fi dila wax le secret yi nga xamanteni mom la sunu borom ñambass dexeñ ko ci jigen jigen dafa graw pour goor jik jik na te pour la première fois rek jakarlo jigen niko dama la c'est pas facile et c'est pas donné à n'importe qui waaw da fay melni fit wi day mas koura lele nga gis ci ño xamni buñu toge ak seen copain yoy amé waxtan wa fo len gis ñu fëgg seen dënd reey reey lu bak jaay prek bandi bandlu mais buñu taxawé jigen fo jaar mom dal xawma la way fo jaar am lu juxet dal amna genn ci yaw fo jaar dal day am lu ñu rocc rek kër mu ne su ko comprendre dal mais tollu way la fi mu tollu la wax bëgg fa yalla mais fur et à mesure que muy dem di dem da fay dem ba lol da fay denc mom pour solution nak dar wax ko sa xarit bo wolu yoni ko xarit legui nak dem dañu doxal sen bop de ñu dem doxal sen bop da lol moy solution bi mais masqué wul li ngay masqué mo moy technologie legui ag na ci nga bind message nga yoni la su boba par message écrit ci ko gisul la ya moy de tension que contact direct bi voilà utiliser le message bi bu fekke ni bo audio bi bat bi lay lox di tremble da ngay bind message nek ci tam rek fay sa connection fay sa téléphone bay bu guddi nga dugal xaw dara fit touti mané ko dara fit bi touti d'accord coach donc ki néna gor bu dem cabinet di gëné sperme wa xamna ni situation bu xawa complexe lay wax deug fa yalla tay itam lu xawa rar la wa ndax bi mom bari wul lokoy deg
waaw xeyna mën nañu tok bu fekké ni par communication la am ndox buy genn mu yaakar ni man niou la moy liquide préseminal bobu nga xamanteni ñu ko doon wax fan yi lolu mën nay genn mais kanta nak mu jël cible ci jamono bi nga xamanteni ci ngay dem cabinet kessé muy faral di genn wax dëgg fa yalla lañ lay conseiller moy démal hôpital ñu saytu la xol ba xam amul fièvre bu nek ci yow wala dëd ndax liquide la bu ñu xam ci muy genn même bu féké dara xewul mom lañ tuddé préseminal mais kantana bu féké dafa ciblé ken yow il faut que nga onk il faut que ga dem cabinet pour que mu meuna guen ah la rek dawal hôpital ñu xolal lu mu doon mo gën wax dañ fay d'accord coach donc ki néna est-ce que boy utiliser xorom polé pour infection dina jar ngay xaar ba gis say règle dedet bu féké na xorom polé la jarul ga koy xaar mais nak toujours ma waxati ko miya aw fani ya passé ma ngi ci gis ay go donc bi as waxé ci xorom polé astu sier yu bari ñu metam genn sen xorom polé waaw ni ni di baxal ni jël xorom polé directement di baxal nan del raxaso del def nangam man la as sa bu lu joxé aspect côté positif dalay jox côté négatif xorom polé ni mu amé côté positif non la amé côté négatif surtout ci ki koy raxaso motax may wax côté négatif bo dé faral di raxaso xorom polé lu bari nam dina gënd sa mauvaise odeur nam dina gënd say perte blanche effectivement wayé nak su yagge da fay dindi sensibilité wu clitoris bi muy chopelé da fay dem ba boko dé faral di raxaso na chopelé bi sensible won ba nga xamné bu ko waji lalé ak baramam wala bu ko léché nga yegg banex bo yagge di raxaso xorom polé dotu ko defé conséquence bob mo ci nek motax may wax ni la meilleure solution pour ñu utiliser ko baxalal di xel ci sa verre de nane bu fekk defé na ni bobu moy bu gëna gaaw bobu mom wax de yalla dépendre que ya ngi gis rek wala gisul rek wax de yalla d'accord donc ko ci ki da fay laccé néna lu waral di def rapport digëm ah wa lu waral def rapport di yuxu ah lu waral def rapport di siju xamna da metti rek lu waral def rapport di onk dafa am luñuy duppé attitude doomu adama bu né dafa am lo xamanteni ni moy ni koy couleur té voilà kenn ku ci né tay bu yik bané façon bi ngay réagir bokul ak bi sax borom di réagir tay amna ko xamanteni ni jëkëram bu yik bané sa ngay ndey la ko def amna ci jigen jo xamanteni ni tay bu yik plaisir day saga ndey jëkër ji ta bu ta buñu paré du sax ci gi xol ko amna ko xamanteni bu yek plaisir day gagne amna ko xamanteni bu yek plaisir day joy non la mais ko xamanteni bu yek plaisir day gem d'accord awa kenn ko ne amna ñu xamanteni pour ñu ful la sax faaw ñu lañu gem pour mën la fa bu ñu gemul duñ la fa d'accord coach donc question bi néna ki néna coach man suma daano damay continuer di sey plus de 10 minutes est-ce que c'est normal wa xamna ni day ah sa na wax ni c'est normal de bu fekke ni kiwul tokalul jumbo xamna ni 10 minutes après daanu bi mo xawna kefe da xawna kefe c'est tout à fait normal ndax gaay dañu xawa doy war tam nga wax ben affaire rek ñun la waaw pourtant man tamit c'est très facile de dire que man tamit mais est-ce que amna mën na nek amna goor ñu xamanteni sen katan tay agna ci ñu mëna cumuler sen ñaari éjaculation goor amna fu katanam di tollu meuna cumuler ñaari éjaculation suma waxe cumuler moy sey ba daanu continuer di seyat ba daanu wat amna goor ñuko meuna cumuler c'est possible kokku meuna def plus de 10 minutes doko ci meuna def plus de 10 minutes donc goor deug ba laaji way xam moy goor bi nga xam da fay éjaculer ba paré continuer wat di meuna gungé wat soxnam à ce que mu meuna yek plaisir limay bañ nak moy diko outal app ak di calculer ay minutes nan fukki minutes la fukki minute ak djourom lak 15 minute la numu def ba xamni bu daano fukki minute lay tenir dako japp dako kilometre da jël montre am tek ci bop lal bi di xol instant bi daano na musugo xol montre bi ay ci 10h50 la daan legui damay konné xol après ba xam num koy calculer d'accord arrêtez l'une de calculer le temps jana ça n'a rien à voir avec le plaisir digène meun nañ ko yobbu ardo ci djouromi minute meun na né c'est possible d'accord donc bay len ay calculer leg nga gis quran la un homme doit durer combien de minutes toi ça n'a pas d'importance d'accord l'heure lieu le place moment kagn lañ koy def ça n'a pas d'importance tu vois le plaisir d'accord voilà keep us TV abonnez-vous pour une vidéo bien de rien.